mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare ci nuyoo islam moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am mbégte lool di bokk ak yéen bis bu màgg bu sell bi ci ni ko sunu waajur Sëriñ Baye Ass Sakko xam naa lu mata yell ci ak jiital lépp moom jiital na ko. xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi rek daal di jublu ci waxtaan wi insha allahu taala. ñu sàkk woon ñu waxtaanee xasaid wala xasida, rawatina xasida yi nga xamee ne sëriñ bi bind na ko, lan lay tekki ak lan moo di njariñam, ak it naka lañuy def ba njariñ yooyu ñun ñi nga xamee ne ñoo tax sëriñ bi bind ko ñu mën cee jariñu kem na nga xamee ne moom lañu ko sëriñ bi yéene woon ba tax mu bind xasara yooyu. balaa ñu ñëw ci loolu dañuy njëkk def benn introduction ci sëriñ bi ci jëmm, ndax sëriñ bi dafa jub fekk leefam boroomam ay wàll yu nekk ca di dox mu dog leef moomee soobu ci di liggéeyal boroomam tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ba mu jógee la mu bëgg wax na ko, la ko fay àggale it wax na ko, ndax ba mu waxee ne yaqulu ahmadu ila saada yadul mala bil ilmi wal ibada. ahmadoo ngi wax woon a jàmm ñi ci li mu leen jëmee mooy ci texe la leen jëmee, waaye ñaari outil yi muy jëfandikoo ngir àgg ci texe googu mooy al ilmu mooy xam-xam wala ibada ak jaamu yàlla. kon ñaar yooyu la sëriñ bi samp def ko muy ay jumtukaayam ngir àgg ca la mu bëgg te mooy ridwanullahi tabaraka wa taala, muy ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala. moom ci jëmmi boppam moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne bi mu jugee wax ay jaarwaayam wax ne walam azal munzu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wa awliya bi niyati wa amali wa qawliya hatta saraftu ama aysashin ila xidmati xayril alamina zilila. daal di wax ne depuis ba ma amee xel ba fii may waxe yéen moom Sëriñ Tuubaa wax ne mësuma jug ci di sàkku luy jariñ, sàkku lii jëmale ca suñu borom tabaraka wa taala, sàkku lu may xamale suñu borom tabaraka wa taala. loolu it jaral ma fu ma dégg wàlli yu baax ma jug dem seeti ko, fu ma dégg am wàlli ñu ne fee lañ ko denc ma dem seeti barabam. loolu it jaral ma ba suñu borom tabaraka wa taala gis jaral gëm ma jaral, yonent bi alayhi salaatu wasalaam it ñu gis jaral gëm ma jaral ba ca ama ay sa si ñu daal di may tijjil yoonu géej gi ma dem liggéeyal ji ko moom suñu borom tabaraka wa taala, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di am loolu nga xam ne moom laa doon mébét ci liggéeyal boobu nga xam ne moom laa leen doon liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon sëriñ bi loolu mooy ab jubluwaayam ci moom fi mu jaar ak ni mu def ba am boromam suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sëriñ bi nag bi mu jógee yoon wi mu jaar muy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañuy wax ne fekk na ci ñoo xam ne ñoo ko ca jiitu woon, xëy na danañ ci ñëw ci kanam insha allahu taala ndax bu gën a yaatu. waaye lii nga xam ne moom la jaar mu di aw sàllam, muy ba mu waxee li mu bëgg wax fa mu jëm jaayante boromam tabaraka wa taala wax ne ubaayi'u al yawma rasula al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa ubaayi'u llaha ala axzil kitab wa xidmatin lil mustafa babi sawab ahaqi jumlatin wara bi xidmati bin nazmi wa nasri rasuli rahmati. daal di wax ne bis ni ki tey maa ngi jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala, maa ngi jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. li may jaayante ak ñoom mooy jàpp na alquran te dootuma ko bàyyi. li may jaayante ak ñoom mooy dinaa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeeti tagg yi nga xam ne moo am, muy poésie muy wëy ak prose li nga xam ne mooy nasru nga xam ne wesar dong lay doon. loolu yi ba mu ko waxee soobu na ca suñu borom tabaraka wa taala it jël na ay malaayika ñi nga xam ne mooy raqib ak atid teg leen ci mbaggam ñu koy saytu di xool ndax liggéey boobu sëriñ bi jaayante ak boromam dana ca jóg wala du ca jóg. waaye sëriñ bi demaat ba bind ne inni ya abdullahi jalla wa xadim lil mustafa allazi siyadatu tadum yashhadu li biza raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid.
daal di wax ne la ma jaayante woon ak sama borom mooy nekk Abdullahi ak nekk xadimu rasul ba ma ko waxee ba fii may waxee yéen maa ngi ca suñu borom malaaka yi ñu jël teg leen ci samay wagg ñuy xool ndax loolu yi ma wax danaa ci jóg wala déet bis bu nekk ñu dem ca suñu borom tabaraka wa taala ne ko Ahmadou Bamba kat la mu waxoon ma nga ca raqib ak atid ñooy dem ca suñu borom tabaraka wa taala di seedeel sëriñ bi loolu nga xam ne moom la jaayante woon ak boromam nga xam ne du ca jug te ba muy wax joojee moom sëriñ bi mës a jug ca wax joojee di ko jëfe ca na mu ko jaayante woon ak borom xasida it bu ñu ko waxee moo ngi jugee ci littéralement rek moo ngi jugee ci baat bi ñuy wax xasada muy jublu na li tax ñu wax ko loolu mooy xasida dafay nekk loo xam ne lu nit ki jublu la nga xam ne moo koy jubloo def ko ci alxuraan bu ñu seetee danañ fi fekk loo xam ne day am waslu day am rythme boo xam ne rythme poésique waaye du nekk lu ñuy wax shi'r du nekk lu ñuy wax wëy buñ dikkee it ci hadis dañuy fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan ma anta illa asbu'an damiti wa fi sabilillahi ma laqayti loolu baat boobu buñ ko nattee day nekk li ñuy wax shi'r nga xam ne dañ koy natt ci nattukaay yi ñuy natt wëy mu nekk wëy waaye mënul nekk wëy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom daf ko wax ne ko wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu xamaluñ ko wëy te yellul ci moom muy wëy kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wax lenn ñuy wax ne wëy la donte dafa dëppoo ak rythme bi nga xam ne moom la ñuy nattee ba natt ci wëy du tax ñu wax ne loolu wëy la kon wëy mooy loo xam ne ay baat lay doon ci langue arabe maanaam mu tënku ci vers yooyu nga xam ne moom la ñu tënk muy fukk ak benn ci ay baxru fukk ak benn baxru yooyu ku ñuy wax alxalil ibn ahmad al farahidi moo ko sos ci ni ñuy waxee nga xam ne arab yi daan nañu woy laata moom xalil ibn ahmad al farahidi waaye ginnaaw moom bi mu ñëwee moom mu ngi gane jamono ci atum téeméer ci ati gàddaay gi ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee moo fekk wëyinu arab yooyu nga xam ne moom la ñu daan wëy mu jël ko nos ko daal di koy tënk ba mu àgg ci fukk ak juróom benn bay ginnaawam it élève am bu ñuy wax al axfasul awsat moo tënkaat yooyu daal di gisaan ne am na benn boo xam ne sëriñam boobu am na bu mu ci fàtte muy baxrul mutadaarik nga xam ne moom al axfasul awsat moom moo ko ciy dugalaat daal di ko cay boole kon wëy jiitu woon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxuma la ak sëriñ bi nga xam ne ñi jiitu woon ci shu'ara yu njëkk yi shu'ara al qudama yi daan nañu wëy waaye wëy yoo xam ne arab booba la gënoon a ñor booba la gën baat yi gënoon a jafe booba it la gënoon a dëggu ca nañu ko daan waxee nga xam ne booba dañu amoon vide amuñu woon diine nga xam ne li ñu am mooy xéewlu ak dem ci àll bi daal di rëbb ñëw amuñu leneen loo xam ne mooy remplir vide boobu bu dul jigéen bu ko defee dañuy toog rek di wëy nga xam ne lu ne ci seen wet rek danañ ko misaal fas yi ñuy war danañ ko misaal ci seen wëy seen gëlëm yi daañu ko misaal ci seen wëy nga xam ne arab bi fi ñu doon dëkk sax daanañ ko misaal ci seen wëy ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ xamoon it daan leen misaal ci seen wëy nga xam ne loolu moom mooy li ñu tuddee al xasab wala an nasib muy loolu nga xam ne daanañu ko def ci seen wëy yi nga xam ne moom la ñu daan ibbee wëy yi muy wax ci jigéen nga xam ne dañuy wax ne li tax ñu daan ibbee seen wëy yooyu jigéen mooy jamono jooju dañoo seetlu ne arab yi mbir mu ñu xam ci mbindeef mu gën a yéeme jigéen amutoon nga xam ne xëy na mën nañu ko lool moo tax booy tijjee da nga koy tijjee ndax nit ñi bàyyi la nopp bu ko defee nga daal di mën a jàll ca xalaat ba nga xam ne moo la intéressé muy da ngay def description muy li ñuy wax wasfu wala da ngay def mu faaxaram muy égotrip ci liñ ko waxee ci langage moderne wala mu nekk nga dem ci beneen xalaat bi nga xam ne moo la intéressé nga xam ne ci nga bëgg a wëy kon loolu mooy wëy nga xam ne jiitu woon na waaye Xalil ibn Ahmad al Farahidi mi nga xam ne moo ñëw teg xam-xam bi nga xam ne mooy natt wàllu wëy muy ñu koy wax ilmul arud la science poésique nga xam ne moom Xalil ibn Ahmad al Farahidi moomu moo ñëw tegaat ci ay normes ba natt ko muy 15 vers muy 15 baxru élève am bi ñuy wax al-Axfasul Awsat nag moo ñëw daal di ca dolli benn muy baxrul mutadaarik bu ñu seetloo sax dinañ gis ne sëñ bi moom woy na ba génn fukk ak juróom benn yooyu nga xam ne moom la arab yi xamoon bu ñu seetlee daajub mawaahibu naafi' bokkul ci daaj yi nga xam ne miinoon nañ ko dinañ wax nag Cheikh Moustapha la wax ne naari gànnaar yi ñoo ci daa wëy moom ñoom daajub gaaf lañ ko tuddee nga xam ne ñoom naari gànnaar yi ñoo ci daa wëy yoo xam ne sëriñ bi foofu bi mu fa demee xam na xëy na ci ñoom la déggee yooyu wàllu maanaam xeetu daaj yooyu waaye li mën a am mooy xeetu daaj yooyu nga xam ne moo si woon muy fukk ak juróom benn daaj yooyu bokkut ak maanaam bii sëriñ bi jëfandikoo bokkut ca xeetu daaj yooyu am na yeneen yoo xam ne sëriñ bi jëfandikoo na ko wala ñuy gis waykat bu mel ne Cheikh Moussa Ka di ko jëfandikoo wala sëñ Bay Jaxate
bokkut ak vers yooyu nga xam ne xamoon nañu ko nga xam ne day génne ci 16 vers yooyu nga xam ne moom la arab yi tënkoon te Xalil ibn Ahmad ibn Farahida daal di koy tënkoon daal di koy def nga xam ne élève bu ñu wax al ahfasul awsat moo ca dolli waatoon benn mu nekk 16 baax sëriñ bi mu ñëwee ci ginnaaw loolu ci la daal di dëgmal di wëy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wëyal yooyu noonu ndax wëy dañoo baaxoo ñun di wax xasida di ko wax lépp loo xam ne sëriñ bi daf koo bind moo xam mu nekk poésie wala mu nekk prose maanaam mu nekk lu ñu nos wala mu nekk lu ñu wesal waaye xasida bu ñu ko waxee ndax dafa am lu ñuy wax bayit muy boo taalifoon tey benn bayit tey ñu jëloon minallahi rabbil arshi abghi salatahu bi taslimihi lil mustafa al muxjil al yem loolu rek nga jël ko benn bayit boobu rek sëñ bi taalifoon ko loolu duñ ko tuddee bayit waaye mën nañ ko tuddee bayit waaye yatim lañ ko tuddee baytum yatim nga xam ne yatim lañ ko tuddee yatim nag ci li muy tekk ci langue mooy langue arabe mooy am jirim koo xam ne moom dong nga wéet amul day amul baay loolu la ñuy tuddee yatim bu fekkee ne waykat bi dafa taalif ñaari bayit yooyu dañ koy tuddee nutfa ci arab ci science boobu nga xam ne mooy jàngat wàllu wëy loolu moom la ñuy tuddee nutfa bu fekkee ne nag dafa tàmbalee ñetti bayit jëm ba 6 loolu la ñuy tuddee alxitaan nga xam ne xitaan lañ koy tuddee lu tàmbalee nag 7 jëm kaw moom loola la ñuy doog a tuddee loola mooy mat xasida nga xam ne xasida kon moo ngi tàmbalee ci juróom-ñaari bayit jëm balu kenn xamul bu demee nag ba mu ëpp junniy bayit loola am na yeneen turuñ ko tuddee buñ ko dajalee nag ci lay doog a mat diwaanu sha'ru moom la ñuy wax recueil ci tubaab kon loolu mooy leeral bi nga xam ne mooy leeral lan moo di xasaayid ak it lan moo di xasida mooy baat bi mooy singulier bi waaye bu ñu defee pluriel bi mooy xasaayid mooy pluriel bi nga xam ne boo dajalee woon xasida muqaddimatul amdah daal dajale mawaahibun naafi' dajale geneen boo koy dajalee da ngay wax lii ay xasaayid la waaye benn bi boo ko téye mawaahibun naafi' lii xasida la ñuy wax waaye bu ñu dajaloo nag ci la ñuy tudd ay xasaayid nga xam ne les pluriel la waaye lale singulier ni ma ko waxee sëriñ bi mu jaayanteeg boromam suñu borom tabaraka wa taala xam le ne dana tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nasbu ak nasru ba mu sóoba lef moomee ñuy wax ne fekk na ci ñoo xam ne ñoo ko ci jiitu woon jaar ca lef moomee di tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mel ne Hasan ibnu Saabitin ak ku mel ne Kaab ibnu Malikin ak ku mel ne al-Busayri waaye sëriñ bi mu sóoba lef moomee jaar ca fa mu ca jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am yoo xam ne ñooñee dañu ko daan def ci seen wéy te sëriñ bi du ko def ci ay wéyam saadati ladayka quttat fil azal yaa man kafaaniyal fira ma al azal dafa wax suñu borom ne ko yow suñu borom sama texe da nga koo bind ca azal nga xam ne man ku texe laa laataa ngaa bind jàmm bu ma jaamutoon yàlla sax damaa texe ca azal nga xam ne bu suñu borom sàkkutoon àdduna sax man Ahmadou Bamba damaa texe woon waaye yow suñu borom mi nga xam ne yaa ma fegal wax lu amul nga xam ne wëy dafa baaxoo wax lu amul wëykat balaa moo mën a inspiré wu dëgg faaw mu toog di def inspiration xam ne leer na ko ne lii muy wax amul naan bi ma toogee ci néeg bi benn ceeñeer daf ma dugg ci sama xol bi daal di may wëyloo wala ñu demee noonu nga xam ne wax ji da nga ko ràbb ngir mu neexal wëy yi waaye yow ci sa jëmmi bopp xam nga ne li ngay wax dara amul benn ceeñeer feeñu la loolu la ñuy wax fira mooy daal di sos boo xam ne da nga koo sos ngir neexal wëy yi sëriñ bi nag dafa wax ne li tax samay wëy màgg suñu borom daf maa fegal ba sos yooyu nga xam ne wëykat yi dañ koo baaxoo def ci seen wëy yi man Ahmadou du ma ko def ci sama yooyu maal xasal mooy li ma njëkk a tudd ci tàmbale muy jël wëy njëkk ca tudd jigéen di ko misaal di misaal jigéen ñi di wax meloom di wax yeneen ak yeneen ci jëmm ja nga xam ne mbañum rus dana bañ loole sëriñ bi nga xam ne suñu borom fegal na ma may wëy di tudd loo xam ne da amul ngir neexal wëy yëpp du ma ko def du ma wëy di ca tudd jigéen suñu borom fegal na ma ko kon loolu bokk na ci li wutale mbindi sëriñ bi li wutale wëyinu sëriñ bi ak wëyinu yeneen wëykat yi nga xam ne xamoon nañu ko ndax Hasan ibnu Saabit Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw Madina yéefar yi Makka yi commencé di ko xas di bind ay xasida lu ne ñu wax ko di mu faaxare ci kanamam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël Hasan ibnu Saabit xamal ko ne ko damaa bëgg nga taxaw di ma tontul yéefar yi Makka yi nga xam ne dañ may xas Hasan ibnu Saabit ne ko danaa leen xas ba tey ñu xam ne ma dàq wëy kuy dox ci arab yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow Hasan naka ngay xasee Quraysh te man ci biir Quraysh laa bokk mu ne ko danaa la seppi ci biir Quraysh ni nga xam ne wëñ bu ñuul bu tàgg woon ci mooñ nañ koy seppee danaa la seppi ci seen biir teg la fële xas leen la ma leen bëgg a xas te doo ci laaj ci la tàmbale di tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi daf ko wax ne ko xum yaa Hasan war a